police Zola Zone Sonko dinañ ko japp ñi ñuy jay neena dañuy xaru ñu mëna doon bis bu police gendarmerie joggé ñi ci wara japp dañ leen japp ñi ci wara dello seen kër dañ leen dello seen kër ñi ci wara ray dañ leen ray parce que il faut savoir que dans notre pays mom xalé yi réewuñu xamandi wuñu li ñuy yobé ci situation yi yépp ñuy jankontel instant bi ni moy le fait que suñuy nit suñuy njit xamuñu fu ñuy tek seen tank bo gisé Mustapha Diakhaté mi ñu mi waxé nga xamné ki matul kilifa té li ñuy wax rek encore une fois que mu leer ci bop ñep moy dëkk bi tak ça n'arrange ni wa pastef ça n'arrange ni ñi nga xamné ño nekk ci état bi té ak lu ñu mënti wax rek Sénégal ben la té fu ñu mënti jëm tamit dañuy mujjé tok waxtané dëkk bi donc il y a des choses yo xamanteni boko gisé ay magum jëm diko wax lu xalé yi def rek da nga nan war nañ ko def parce que ñi nga xamné ñom ñoy seeni kilifa ñoy taxaw nan war nañu ray wala war nañu tej nit wala manam di yene nit lo xamanteni c'est safan la à chaque fois da ngay gis né nit ñi buñuy wax dañ lay yene kasso dañ lay yene ay ray dañ lay yene lu bon lu nekk té alors que ki nga xamné mom mo lay diriger koku tay ji dang ko jox lepp pour mu won la yoon bu baax dang ko jox lepp pour mu tek la ci ay ray yo xamanteni ni lepp tay ji lo soxla rek ci sa aduna ding ko jot mais hélas bo gisé ñom li ñi waxé rek c'est à cause de leur incapacité parce que ni ñoo xamanteni ni tok nañ presque 12 ans sur le pouvoir manu ñu def lo xamanteni ni yéme nit ñi loolu lo xamanteni ni ay tawaxay estat ak ay infrastructure c'est pas ça que les gens cherchent les gens ou les gens veulent li nga xamné nit ñi mom lañ bëgg moy sen amélioration sen condition de vie té à chaque fois bo gisé ñom bu ñuy wax rek da ngay gis né incapacité motax ñu am ben rangène té nak la jeunesse aujourd'hui dañu nekk di xol dëkk bi di suivre li nga xamné mom moy actualité yi nga xamné moy xew ci yenen dëkk yi té lepp lo xamanteni ni bëgg nañ ko diko gis yenen réew yi rek dañ koy bëggal sen dëkk mais de là nak buñ démé ba nga xamné démocratie amul ci dëkk dictature mo fay daw nga xamné ku wax tay ji ni ñu japp le tej parce que gis nañ ñi nga xamné ño nekk ci prison yi Sénégal légui wax sa xalaat crime la manam délit d'opinion man Sénégal ak lay gis lolu c'est vrai moi je suis quelqu'un bo xamanteni ni wax lu way lu la neex rek nga wax ke lolu mom je suis contre parce que liberté d'expression dafa am fumuy yem parce que nit amna lo xamanteni ni bu fekke dang koy wax té li ngay wax amo ci ben firnde en ce moment ya ngi jalgati mais wax li nga xamné mom nga xalat ak li nga xamné moy sa gëm gëm lolu waratul nek lo xamanteni nit ñi war nañ sé mëna japp né di tej il faut aussi tamit bu fekke dañu bëgg ben réew bo xamanteni ni c'est un pays stable un pays bo xamanteni ni dañ koy défar ak li fi genn yépp ressources naturelles ak affaire yoy non on a besoin des hommes de tête xam nga mais genre Mustapha Diakhaté yi ñi nga xamné janguñu jonguñu wala buñu jangé tamit du lo xamanteni dina leen jëriñ té il faut savoir que dans la vie il y a des personnes yo xamanteni on les appelle les intello pervers parce que boudé ay ignorance sax amul problème mais les intello pervers ñoñu sonal ño tax dëkk bi démul parce que à chaque fois li ñi gëm moy seen intérêt di fenn pour seen intérêt té tay ji amna lo xamanteni vraiment nit won nako jombalé bopam té lépp lo xamanteni dang koy lek rek do xamanteni ni bo xewé so bongon bu suba si won ak walay mujjé donc fi dara jarul sonal sa bop wala dara jarul daw bay daanu alal lo fi manti bayyi tamit say dom dinañ ci def lo xamanteni ni yaw dula neex comprendre nga donc dañuy wax rek encore une fois ñi nga xamné mom lañuy xéx cause noble la moy nit ñi nañu tek dëkk bi ci yoon dëkk bi am dal mais de là nak ngeen genn avec vos propos incendiaires nan ku fi wax nañ la ray wala ku fi wax nañ la tej donc lolu du indi instabilité ci dëkk bi té nak vraiment Mustapha Diakhaté nit ñi mom ñu ngi lay xaar fenen fudul fi à chaque fois bo genné rek di wax ay waxu ñaka téggene ngay wax té nak nit ñi mom vraiment on en a marre de tes propos yo xamanteni à chaque fois bokay wax doko tek lu sa bakken té nit nak bo démé bay yor say njabot yor di kilifa
amna yo xamanteni bo xew war nga koy set non pas pour sa ñi nga xamné ñom ngoy opposerel sa mais say dom parce que say naw lañ té tay ji ëlëk bul bi mën na tourner té bu boba ñun ñi nga xamné ño nekk ci benen côté bi tay ji duñu bëgg nit ñi di wax yenn wax yi wala tay ay fayunto wala affaire yoy non donc nañu respecter té sénégalais yi fi kenn gënu fi kenn kenn mënu fi kenn xeyna nak da ngeen am état à côté de vous motax ngeen di waxe nenn ni mais aduna dara saxul wa salam.